أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV bangaas la ci bangaas yi sëñ Ahmadou Diongue Baye Jagal yal na yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér. ana fan la nekk mi ngi ci xàll yi jóge ci rond-point bi jëm Daaru Salaam jàkkaarloog clinique 18 safar ci immeuble Cheikh Mouhamadou Fadal ci studio sunu yaay Astou Sey ñu jàkkaarloog Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sarr ci technique bi waaye di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha jëwriñu Xaadimal Moustapha di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ñaan yàlla sàmm ko te aar ko te wattu ko noonu la ñu nuyoo xalifa borom Daaru Muxti sëriñ Xalit ibnu Walid ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di ko ndokkeel di nuyu bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaar te di ko jaajëfal di nuyu sëriñ Abo Baraka mi nga xam ni moo nekk ci kanamu njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal di ko ñaanal yàlla gudd fan ko ànd ak wér bis bii nuy seenu di Kazu Rajab yal nañ ko fekkee jàmm te tal ko yàlla na ko yàgg jiite te nu ànd ko ak moom noo ngi nuyu ku ne képp kenn kuy bàyyi xel jataay bii noo ngi lay nuyu te di la siyaar te di la jaajëfal te di la ndokkeel mu mel ni alxames bii nu weesu doonoon altine di benn fan ci rajab ñu àndoon ak yéen ci jataay yu mel nii ci waxtaane gaa ñu baax ñi mu di émission bi nga xam ni mi ngi amee ci BD TV tudd siratu saalihina waxtaane jaar-jaari mag ñu baax ñi kuy làmb mag nag ba daj Cheikh Modou Fadal da nga daj mag moom yow da nga daj mag mu amuk taalibe da nga daj mag mu bari ngëneel da nga daj mag mu bëgg sëriñ Touba da nga daj mag mu daan waxtaane sëriñ Touba da nga daj mag mu daan jëfam yu rëy ci sëriñ Touba kon boo ko takkee sëpp rek da nga naa léppam sëriñ Touba la ci la tàmbalee ci la yem muy jëmm joo xam ni mi ngi gën a jamono ci weer wi ci ñaar fukki guddi ya ak juróom-ñaar yomb xam lool nee na jërte gëstu bu sori yonent bi dañu lay rek mën a cëpp foofu yéen lay seet sama gane jamono mu di ko waajal nag te teg ko ci sunna mooy jiital alxuraan tudd yàlla istixfaar julli ci yonent bi jàng xasiday Seexul Xadiim yi ak mboolem xasiday gaa yu baax yi ñaanal ci Cheikh Mouhamadou Fadal sunu boroom dolli ay leeram ca barsàqu Muhammadiya ak mboolem njabootam gépp rek ak mboolem jullit yépp rek mu mel ni fi nu wàcce woon sunu kàddu keroog soriwul ak gane jamonoom ba sëriñ bi yebal mag ñi ñu leen nañ ko wutal aw tur waaye bu ngeen demee na tudd Muhammadu ni leen dàkkantal wi bu ngeen génnee rek bu ngeen xoolee ci asamaan si da ngeen ko gis mu di Mouhamadou Fadal la sëñ bi wax mooy it bu ko kenn takkalub téere bu ko kenn takkalu xaaw fàllum yàlla bàyyi leen ko borom kon loolu di loo xam ni lu yéeme la ci jëmm joo xam ni Sayxul Xadim mi ne mënuma koo ñàkk kër gu ma gane woon jamono guddi sama kër dinaa fa lëjle ndax day jëmm joo xam ni mënta bañ a bokk ci sama njaboot mënta bañ a bokk ci sama liggéey ndax yaakaar naa ko ci te dana ci taxawaay boo xam ni ku ne dana xam ni su ma nee jëmm ji yaakaar naa ko ci sama liggéey da nga xam ni yaakaar jëma ko yaakaar woon xam naa dañ naa dafa ëpp sax kon waaye matal na ko sëkk yéesu ko ci genn wet ci yërmande
ci digganteem ak doomu aadama yi moom Cheikh Ahmadou Fadal ci ngëneel yu yaatu yoo nga xam ni làmbo woon na ko yërmande ju yaatu joo xam ni làmbo woon na ko déggoog boromam tabaraka wa taala ba bu ko nee daani rek mu ne ha bu ko nee defal rek mu daal di def lépp rek joxe gi mu joxe boppam te deseelu ci dara loolu yi moo ko may tolluwaay bu rëy boobu yi mu jëmm joo xam ni ku ne bëgg nga def soppeem ndax sopp ko day dalalum xel day rafetal njort day dëgëral fit day feddali yéene ju rafet muy koo xam ni buñ ko xoolee bi matee dal jàng ba Seexul Xadim dalal ko moom ak magam ju tedd ja Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye diir bu néew sëñ Mourou Moustapha mi nga xam ni jàppees na àllubaam fu mu toll nee ñu sóoratu Yaasin la toll woon waaye booba sëriñ bi waaj na jëm ci géej gi te booba seeni at néew na waaye mu yëkkati leen teg leen ci loxo jëmm ñoo xam ni kenn la ci moom ñaari tur lañ leen di wooye waaye jënd jëmm lañu mu di maam Ceerno Ibrahim ca Mbakki Baari kere sëñ bi muy dem ginnaaw ba mu yónnee borom Daarul Muxti ci soxla goo xam ni borom Ndar doon na ko soxla te jàpp ni sëriñ bi daa jotub leetaram te ñëw wala daa bëgg la ñëw te demewul noonee Cheikh Mouhamadou Fadal mii moo ñu ci leeral goo nga xam ni kenn ku ci nekk ku ko déglu sa kumpa dañ la ci dañoo jàppoon ni maam Samba Lawbe ñu bari da ngay dégg ñu ni ab impôt moo dox digganteem ak tubaab yi da koo fayu ba noppi jëfandikoo ko déedéet demewul noonu Sëriñ Fallu nee na Samba Lawbe li ko jot rek tubaab yi mooy addi ju rëy ju mu jox Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu wàccee ki nga xam ne moom la wuutu Alburi Biram Penda ak Alburi Seynabu biñ ko wàccee dañoo fal maam Samba Lawbe jàngul amul njàngum tubaab nga xam ne dañ ko booleeg maam Abdouloo bu maam Samba bindee bu maam Abdouloo bindee maam Samba du signé sax day tampon rek la yor Sëriñ Fallu nee na tampon boobee nag moo dem ba yàqu ñu yóbbu ko Ndar di ko fa defar maam Samba Lawbe mii xëyee Jolof ŋàmbu fanweeri nag jiital leen jëm Mbàkke Bari di siyaare suñ Seexul Xadim jooju àddiya ca jooja jamono yóbbut fanweeri nag nga rëmm leen jëme leen ci Seexul Xadim Xaadimu Mustafaa ci xel mu dal ci njort lu rafet ci sopp sëriñ bi ko ko yëg ca jooja jamono yóbbut ndeke bi mu xëyee Jolof jëm Mbàkke Bari moom maam Samba Lawbe maam Abdoulaye jóge na Jolof jëm Ndar bi mu demee fi nga xam ne fi ni ñuy defaree tampon yi mu ñëw ci atelier bi fekk fi kiy defar tampon yi mu yëkkati par benn Serigne Fallou nee na mu yëkkati par benn naa ko moom bi mun ko diwa ko moom mu naa ko moom bi ba agsi ci tampon Samba Lawbe ba ci tampon Samba Lawbe mu yëkkati ko xam na ni Samba Lawbe ko moom mu ni réparateur bi ku moom bi mun ko Samba Lawbe mun ko lu mu fi doon mun ko dafa yàqoon ñu di ko defar mun ko noppi na mun ko waaw mu daal di jël tampon ba daal teg bi mel ni ku génn ci waxtaan mun ko Samba Lawbe moo ko moom mun ko lu mu fi doon mun ko dafa yàqoon xam na ni dafa yàqu de xam na ni dafa yàqu
sàmbaloo bi nag li tampon bi yàqu te liggéeyul mu ne naa ni way dem Mbàkke Bari ànd ak doomi buur yi ak sama rakk ji ak ñi nga xam ni bàyyi nañ ma xel ci tëju kawe ji nga xam ne ci laa nekk mu di addiyaal Seexul Xadiim daal di fi jóge daal di dem yendu ji Mbàkke Bari yóbbu fanweeri nag maam Abdoulaye fi mu toogee di waxtaan ak réparateur bi ba mu ni tekk nekk ci bi liggéeyam maam Abdoulaye daal di yóotu kii du weex tàll jël tampon bi ni ko teg ko ci encre bi ni ko nii ba mu jàpp mu tamponné ci kii bu weex woowu daal di koy lem def ci poosam bàyyiwaat fa tampon bi daal di wuñu ko ñibbisiwaat Jolof bi mu dikkee Jolof nag Sëriñ Fallou ne nag kii woowu la ràmpali nag yow gouverneur général man Samba Laobé ak Cheikh Ahmadou Bamba waajal fu dugub ñoree béttuñu la fekk tàmpamoon na ko ba noppi mu daal di koy jël boole ci courrier bi dem Ndar bi courrier bi demee Ndar mu yëkkati lettre bi ni ko bii de daa mel ni sa gox la jóge mun ko waaw mun ko liir ba ma dégg mu liir ko mun ko yow gouverneur général man Samba Laobé ak Cheikh Ahmadou Bamba waajal fu dugub ñore waajal daañ dal ci sa kaw gouverneur tiitaange ju kawe ndax kii muy dégg te gisagu ko ba noppi mu di ko tëkku mun ko lu ciy xalaat mun ko jàppi leen rek ñoom ñaar mun ko fu ñuy tàmbalee mun ko nañ tàmbalee Cheikh Ahmadou Bamba mun ko ñaata soldat ngay soxla mun ko fukk ak ñaar wala fukk ak juróom rek mun ko sëñ Tuubaa dooram ji rëy ji mun ko ba ma joxe fukk ak ñaar rek dinaa ko soxla kon xam nga ni sëriñ bi xeexut kon nañu doolee bàyyi xel ci maam Samba Laobé lii waxi sëriñ Fallilou Mbacké la du samay wax léegi nag kay yenn naag ku tedd ki Cheikhul Khadim yendoo naag moom bi mu yendoo moom ba ngoon sëriñ bi yeewi ko mu ànd ak Alburi ak ñenn ci doomi bóor yi ñu daal di ñibbisiwaat bi ñu ñibbisee rek ci la gouverneur daal di fotomorom parce que yéene nag ñu déployé arme boo xam ni day fekk sëriñ ñu Mbàkke Baari fekk sëriñ bi yëg na ni am na mag ñu fa demoon ba tubaab bi entendre leen signé loolu li mu bëgg ñu signé ko mu di laïcité ñu signé ko mu bind fa nag ci bëggoon sëriñ bi ñëw te gisu ko nekk lettre bu mu bind mu jëm si sëriñ bi maam Abdoulaye moo koy téye bu ko téye ba yàgg mu laaj ko ni ko ana ki nga doon woo mun ko ñëwul yónneewut kon mu mel ni dañ koy tappaas te ki muy woo jotulub lettre maam Abdoulaye mooy ŋàbb lettre bi ba génn bu génnee denc ko mooy dem ba ci ak mu delluwaat ci gouverneur ni ko ki nga doon woo lu tax ñëwut mun ko xaw ma lu tax ñëwut ba muy nangami lettre sëriñ bi yëg ni gouverneur dafa mer te moom deful lu jar ndaw ñëwu fa ab lettre ñëwu fa góor ni ko ñëw fa maam Thierno ni ko gisuma ko dégguma ko gisul ndaw déggulub lettre gisunu ko sëriñ bi nag bi mu xamee ni sa yitte dafa jëm ci nga mu wuy si la moo tax mu yónni ma ngir ma indi lettre bii maa
maam Cerno Ibrahim wàccaay ba muy dem rek beneen mbir la ndax sëriñ bi tëbul tëb rek li ko ñëw demal ma dal waaye bu ñu ko yoree diirub ak manam tut tànkam ba ci fanweeri atam yooyu ba sëriñ bi di ko yónni Ndar da ko ni seetal ma ci fere yi ku ma demal Ndar seetal ma ci fere yi ku ma demal Ndar maam Cerno xam na ni mooy dem Ndar moom borom Daaru Muxti maam Cerno génn ab diir mu dellu si waat mun ko gis nga ku ma demal Ndar mun ko gis naa ko ana ko mu doon mun ko man mun ko mën ngaa dem Ndar mun ko mën na maa dem Ndar mun ko Cerno tubaab bi dina xupp de mun ko ragaluma ku dul yàlla ragaluma ku dul yàlla sëriñ bi daal di xam ni da doon lamb waaye dañ na waaye boppam ji ragaluma ku dul yàlla danañ ci ñëw bineen man insha allah ci ragaluma ku dul yàlla ji kenn mënu maa taxaw lu amut ñaari kàddu yooyu Sëriñ Tuubaa li muy yar borom li mu koy xam-xam doon na ko wut ci moom balaa togg góor yi seen coono li dem su sunu ñoom boobu te nga jëm nii fu bokkul ak fi ñuy toggee ñoom borom Daaru Muxti dem ca kër ya gën a fegg yalwaan fa def ko ci ndab li ñu upp ko ani teg ko ci kanamu Seexul Xadiim ñaari kàddu yi ma la waxoon ne la sëriñ bi li mu yar maam Cerno mu ngi koy natt ci moom ragaluma ku dul yàlla kenn mënu maa tax a wax lu amul sëriñ bi uppi ndab li ni ko ndax Cerno dañ cee jëfandiku mun ko déedéet mun ko jëfandiku woo ci mun ko déedéet ba mu ñetti yoon maam Cerno ni ko kenn mënu maa tax a wax lu amul kàddu googu sëriñ Tuubaa doon na ko seet ci yalwaan ji nga xam ne moom la ko yónni woon muy wuti aw ñam gineen kàddu gi mooy gan mooy bi ko sëriñ bi dee wërloo ku dem Ndar ba mu ni ko ba mu ñëw ni ko gis nga ko mun ko gis naa ko mun ko anamu mun ko maa ngi nii mun ko tubaab bi dee xupp mun ko ragaluma ku dul yàlla waaw sëriñ bi war a dem ci géej gi batale sëriñ bi ak batale maam Cerno ak njaboot gi maam Cerno kenn mënu koo tax a wax lu amul maam Cerno ragalul ku dul yàlla ndax kii loo ko dénk doo ko fekkaat ak moom ah kay borom Daaru Muxti ngoog kookee moo dem Ndar kere bi muy dem sëriñ bi dafa ñaanal maam Cerno Ibrahim ñaanal ko mu dox juróom-ñaari jéego mun ko Cerno mun ko bàkkee mun ko bismillah mu dee si waat ci kanamu sëriñ bi mun ko demal te yóbbu sama jëmm ma toog te des sa jëmm kon maam Cerno jëmmi sëriñ Tuubaa la yóbbu Ndar Seexul Xadiim jëmmi maam Cerno la tooge Mbàkke Baari noonu la borom daaru demee bi mu demee fekk 1 heure jot mun ko kuréel bi wàcc na da ngay bàyyi ba mu gont li ko sëñ bi naan tubaab bi dina la xupp juróom benn soldaar kenn ku ci nekk yor jaasi ñu ne jaasi la yor ñu ne fital lañ yor waaye am na koo xam ne bu mu boccee jaaseem dox wuti maam Cerno daa mooñ gouverneur bi mu jotee rapport bi ñu ne muñu Cerno bi y a beaucoup de choses mos ñu Cerno boobu am na lu ne ci biir wallaay bis boo xamee ne ci biir da nga xam ni muñu Cerno boobu dug neen mu ne laaj leen ko leetar bi ñu laaj ko leetar bi mu ni sama loxo ak loxo ki ma ko yónni mbaa ma delloo ko ñu kaata rek seen jaas yi dox wër ko gouverneur ñëw yor plate sol ay gants tàllal ko plate bi ni ko tegal fii leetar mu ngi ko sa loxo ak sama loxo mbaa ma delloo ko ki ma ko yónni woon mu teg plate
yor loxo bi ak bu am gaa bi mun ko sa loxo ak sama loxo mbaa ma dellu ko ki ma ko yotoon ki ma ko yónni woon mu rocc gaa bi teg ko fi suuf tàllal muy loxo maam Cerno ak lettre bi mun ko nii la ma ko tedd ki waxoon de mu dul loolu rek mu yëtaat ko gouverneur si xool maam Cerno Ibrahim yére bi mu sol xorom gi mu xorom buumam gi mu tekk ci ndiggam ba mu naan mu xam ni jëmm ji xëccoo àdduna taxu koo jóg te kii day bu fekkee mooy rek ki ñuy laaj dama dikkee xamuñu ni ñuy mel ni ko leen rek laa lay wax ndax ku ko woo dana ñëw maam Thierno ni ko insha allahu bu dajeeg dogalu boromam dana la wisi mu ko kon boo demee ne ko na ma wisi yebalan naa Leclerc mu doon leen katandu jëmu Mbàkke Baari waaye bi ma la gisee rek lañ ko télégramme pour mu toog foofa ni ko bu fekkee manqué nga ma parole ci li ma la wax defoo ko daañu ñëw Mbàkke Baari jàpp sëriñ bi mu ñëw ak bakka mu nam bu la mu ñëw ak ñàkk mu ñëw ak bakkanam bu la mu ñëw te indiwaale mu bakkan ñu taal dëkk ba jàpp dongo yi yebal naa la clerc waaye mi ngi campé dina nekk ba waxtu yi mu wax maam Cerno war fee duggee saxaar wàcc Louga mu jox ko fa aw fas wa nga xam ni borom nee na ko waxuma la tële waaye du tërëf yëfalam ñetti at a ngi ci mu daal di jël fas woowee léegi nag lu des mooy ñu wutal ko ay àndaale ñoo xam ne dinañ ko gindi ba mu ñëw Mbàkke Baari ñoo ma Abdou ak Amadou Ndiaye timis a ngi waaj a jot ma Abdou ni ko damaa bëgg nu reer ba noppi door dem ndax man bu dul loolu duma mën a dem maam Thierno ni ko nga dem ma dem demoo ma dem ñu daal di woo Amadou Ndiaye ni ko kon àndal ak maam Thierno bijjanti ko dañoo dox ci timis gi rek mu daal di dawal aw fasam dugg ci gajj bi réer maam Thierno maam Abdou ñëw Amadou Ndiaye mi ko doon jéem a gindi sànku na ci biir gajj bi ngir ñoom li ñu bëgg mooy li gouverneur wax attaqué sëriñ bi jëflante ak moom te loolu ñu liñ ko ci fi ñu ko yaakaar rek mooy borom daaru waxtu mu waxan gouverneur loolee bañ a àntu maam Thierno ilmu nujuum daf ci xarañoon xam-xamu biddiw nee na mu siggi yem ci benn biddiw boo xam ni nee na bu musaa nekk ci kër sëriñ bi Mbàkke Baari day mel ni biddiw bi dafa tiim kër gi te fas mu war fas mu mag la ma daal di njël fas rek yen ko biddiw bi ci noonu lay dox moom borom daaru noxti jëm si Mbàkke Baari topp guddi gi bi sëriñ bi laaj maam Thierno ñaar ba ñetteelu yoon ba ndax Thierno ñëw bi ci la maam Thierno cëppali ci kanamam mu ko ku tëdd ki maa ngi nii ana noo def ak gaañu maam Thierno tàmbali di ko wax mun ko dara mutuma wax Thierno gaañoo ñu leen boole woon Amadou Ndiaye ak Fara Biram Lo jànjub detti weer bi ngeen taxawoon fas wi xorondom yi doon dox ci tànki fas wi muy cokkati ku maa ngi ko doon gis dara jotuma wax duggal ci kër gi ñu génneel ma bagage Cheikh Abdoulaye nee na sëriñ bi dafa lëng maam Thierno naa ko Thierno bul ma yàggal
gaaw leen génne leen ba bagage mu ngi taxaw ci penc mi moom sëriñ bi ñu génne bagage yëpp takkal ko awnullaahi façon mu tedd woowee mu daal di yéeg laata mu yéeg ci fas wi mu teg loxoom ci bopp loxoom di jooram ci bopp sëñ Modou Moustapha teg loxoom càmmeñam ci bopp Cheikh Modou Fadal ni ko dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay ceer foofu la daal di jóge jëm jeewal jëm ci liggéey bu rëy bii ci liggéey bu tedd bii keroog fa la yendu ji gaañu fekk fa armée bi am kilifa gu mag ci réew mi binduwaat pour waa ahlu badar yépp ñu ni ko tedd ki ni ko boo demee neel ahmadu ñëw na moos ab jullit nekk ci xat-xat mu jàng turi gaa ñu baax ñi ñaan sunu borom ci seen barke te génnul ci xat-xat yooyee Seexul Xadim sant doom nga ba lool gërëm ko sant kilifa ga lool gërëm ko ni ko boo demee nee ko gërëm naa ko sant naa ko ci ñeewante gi mu ñeewante ngir yàlla ak yonent bi bokk gi nu bokk lislaam bokk deret gi nu bokk waaye nee ko tur yii mu bind jox ma jëmm yaa ngi nii ma àndal saana janaabi an jamihi asqiya jundulaa si xaaliboona atqiya sunu borom day moo namm ko képp koo xam ni namm na ci yow ak texee di doo bëgg ci sama biir lu toll ni lii dee ci we takkusaan jot gaa yi ni ko nan dem mun leen damay fanaan sunu borom nee na damay fanaan kii muy waxal soriwu ko jund laay xaaliboon gépp ñu ngi taxaw wër ko waaye la kayeerkat bi mu doxee jëm ci sëriñ bi ngir bëgg a jëfandikoo li ko gouverneur wax te da ko ne dañuy gont sëriñ bi ne ko damay fanaan sunu borom won ko armée bi sëriñ bi jundulaay xaaliboon mu won ko ci le clerc tàmbalee lox arrière ak gaañi ni leen del leen ginnaaw ñu reculer mu leen fas yi ma gis ñu wër ko wenn fas wu ci nekk noonu sunu fas wi mën naa dugg ci biir ci bakkanam ba génn te du ko yëg paxum bakkan bi sunu fas xañ na ci paxum bakkanu fas wi nga war ci kaw ba génn mu dugg ci ba génn te fas woowu du ko yëg reculer leen nañ ko bàyyi mu fanaan lii moo waral bi mu leen nee damay fanaan te ñu bëgg koo forcer sunu borom wan leen lii ba ñu mën a dellu ginnaaw ci kenn du ko forcer bu ñu amoon jëm am ngor ami xalaat xam ni kii du kañ daan dajeel kon dañ ko bàyyi mu ñibbisi waaye mu mel ni ci suba sa mag ñu bari fanaan si nañu ñu sëñ bi fu mu dem ñu dem fa lu mu nekk ñu nekk ci bi ñëwee sëñ bi ci wagu première classe bi lay jël mag ñu jël deuxième bi dugg ci tubaab bi xam na ni ñii bu ñu àggee ndar dara du sotti mu bàyyi ba ñu waaj a départ mu décroché wago yi nga xam ne ci la man ñu ne wago wa def so man ñoom defe ni ba tey bopp saxaar bii riir ñoom ci lonke fekk bopp bi moom daanaka ñu leen àgg dar ñoom daal ñu xoolee wàcc àll li sendaw ñu ne ci gaarab kese gis ñu bopp saxaar gis ñu wago sëñ bi nekkoon ñu daw wuti ndar sëriñ bi kon bi mu eggee ndar fekk ñu àtte ko ba nopp damaa defe ni lu gën a ñaaw loolu moom amut lu gën a ñàkkee war ma noonu nit amut àtte koo gisut sëriñ bi nee na ay taalibeem yaa leen ñuy jégg lu baax diw ne na yaa ko xañi taalibe dañoo dawee ci moom ñëw ci yow bur njàmbur nee na bur saalum nee na ay tuuma rek la ñu dajale
bëgg cee àtte sëriñ bi koo mës a gis noo koy àttee nga xam ne la ñu àttee ñee ba ñu dem te loolee lañ leen àttee kon mu mel ni xam naa dañoo bëggoon wàcce sunu kàddu foofu ndax naan bu dee yokku mar loo ca mus doy na te nu nekk ci wàccaayu Kazu Rajab doon junji mag ñi rawatina Cheikh Modou Fadal waaye way juróomu tedd bii di borom Daaru Muxti ci taxawaay bu rafet bi incha allah bëgg nañ bu jikkee bu ëllëgee rek ñu sofaat ko fii ci siratu saalihin waxtaani jaar-jaari mag ñi kon noo ngi leen di nuyu te di leen siyaata di leen gërëm di yeesal nuyoo nag ci sunu jàmbaar yi nga xam ni moom la ñu jàkkaarlool mu di Serigne Bara Sarr ci caméra bi ku ne xam ni loxoom galfan na waaye bàyyi na xel liggéey bi lool ndax bëgg mu jëm ci kanam waaye Serigne Ahmadou Diongo Baye Jagal moo ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ñaan yàlla dolli suturaam ak taw fi xam bu baax a baax a baax ba liggéey bi fu mu ko bëgg a yóbbu mu àggale ko fa te ànd ko ñun. noo ngi nuyu njabootu Maam Mor Diouf Diatty gi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba di ci jiital Serigne Abdou Jamil Diouf xalifa Serigne Abdoul Khoudous Diouf waaye Serigne Cheikh Diouf noo ngi koy nuyu baax di xalifa Serigne Abdoulaye Khadi di nuyu Serigne Modou Awa Balla Diouf Touba Aliya waaye Serigne Moustapha Diouf Touba Aliya ñii di ak njabootam nga xam ni ñoo yor daay alxuraan ji ñoo koy saytu waaye njabootu Serigne Bassirou Thioune gi nga xam ne ñoo fi nekk tàmbale ko ci Serigne Modou Mbène ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di nuyu soxna Maskaratun seen way jur di ko siyaar soxna Maskaratun Thioune waaye di nuyu Serigne Mamor Thioune di ko siyaar baax di nuyu Serigne Abdou Karim Sall jëwriñi Serigne Abdou Karim Thioune fii ci Touba ñoo ngi leen di nuyu soxna Buri Mbàkke nuyu nañ ko siyaar ko jaajëfal ko soxna Kiné Ndoy di nuyu Murid Saadix ba Serigne Maram Ndiaye ñoo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ñaanal Baye Mbay yëng suuf woyof ci kawam ku bëggoon jataay bii la ku ko daan bàyyi xel la lool soxna Fatili Kara borom saxaar gi maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal soxna Soda la Linguère njiitul personnel bi nuyu naa ko siyaar ko jaajëfal ko baax soxna Xadi Silla soxna Ndey Njaay élément Serigne Saliou nuyu naa ko siyaar ko soxna Soda mu ndaw ñoo ngi koy nuyu Baye Fall Thiam maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaar maa ngi lay jaajëfal di la ndokkeel bu baax a baax a baax soxna maam sa Thiaw soxna maam ab sa wadd maa ngi koy nuyu soxna Serigne Bassirou Fall alxuraan nuyu naa la siyaar la jaajëfal la ndokkeel la baax di nuyu sëñ Maxtaar Fall sëriñ Daara maa ngi koy nuyu baax a baax sëriñ Mohamed Fall mesam maa ngi koy nuyu sëñ soxna Xadi Cuun maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal di nuyu soxna Faati Mbay soxna maam Jaara soxna Faatu Ndooy soxna maam Awa nuyu naa ñëpp siyaar leen jaajëfal leen ndokkeel leen di nuyu soxna Aminte Ñang maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar Baye Daam Njaay Tindoo di nuyu naa ko siyaar ko jaajëfal ko soxna Daba Jagoy maa ngi koy nuyu ñëpp di leen siyaar di leen jaajëfal di wàcc foofu sunu kàddu di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na fi yàgg ak ñun te wér Cheikh Mountakha yal na fi yàgg te wér Cheikh Mountakha yal na fi yàgg te wér jërë ngeen jëf jaa ngeen jëfati BD FM BD TV jërë ngeen jëfati jaa ngeen jëfati